asalaamaaleykum mbokku internet yu IYAT TV nuyu nañ leen niñ koy defee jamono bu nekk ànd ak yéen waxtaan yi ànd di ko waxtaanee réew mi di seeti ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy boroom xam-xam yi waaye tamit doomu daara yi nga xam ne dañu am seen xalaat jamono bu nekk toog di observer réew mi ni muy doxee ak ñi ko jiite ndaka la ñuy doxale waaye tamit jaay doole gi nga xam ne jamono bu nekk ñu ngi koy jaay doole ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko ñu jàkkaarloog Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior ñu xam ko fii ci IYAT TV lool donte fan yi xaw nañ ko gëj a gis ñu ngi koy jégguli ñi nga xam ne ñooy internautes yi yaakaar naa ne foot bi ci ñun la woon di ko nuyu di ko ziar di ko bàyyi mu nuyoog askan bi ñu dugg ci biir waxtaan yi bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إني أنصحها بك وسريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليشرع على الدين كله وكفى بالله شهيدا من يطع الله ورسوله فقد رشدت ومن يعصنا فقد غوى وفرط وضل ضلالا بعيدا ونعوذ بالله من كل شر وسوء ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسول الله نبيا ورسولا عليه أفضل الصلاة وخير السلام mbokk yi ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant Cheikhul Khadim ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu mboolem internetu IYAT TV yi waaye di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy jëmm Sëñ Tuubaa ci kaw suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mboolem ay rakkam di ñaanal mboolem xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi suñu borom yàggal leen te wéral leen di leen nuyu yow sëñ Fallou di nuyu mboolem internetu IYAT TV yi di wax ne comme ni nga ko waxee rek xaw nañu gëj a génn tuuti waaye itam noonu la léeg-léegi jamono doxe noonu kon nag ñoo leen di nuyu baax di leen siyaare di leen jaajëfal fi jamono toll waaw macha allah. waaw kay jërëjëf sëñ Cheikh ci nuyoo bu am solo boobu dañuy ñëw rek ci li nga xam ne moom mooy waxtaan bi yaakaar naa ne ay jamono ngi nii li nga xam ne mooy président Ousmane Sonko yaakaar naa biñ fi doon mujjee ñëw ñu ngi woon tolloon ci collecte de parrainage yi Ousmane Sonko jorutoon fiis waaye ginnaaw bi ay avocat am ak ay mandataire am fexe nañ ba déposé fexe nañ ba collecté tamit li nga xam ne mooy parrainage député yi déposé ko ginnaaw bi ko conseil constitutionnel biñ ko joxee ki nga xam ne mooy conseil constitutionnel moom dafa mujj rejeté li nga xam ne moom mooy candidature boo xam ne du ko xool ndax dafa manqué li nga xam ne moom mooy attestation rejet boobu nga xam ne conseil constitutionnel rejeté na ko li nga xam ne moom mooy candidature Ousmane Sonko ban jàngat nga ci def. jërëjëf sëñ Fallou ñoo ngi lay jaajëfal baax question bi am na solo macha allah comme ni ma koy waxee rek xam nga yàlla dafa dogal Ousmane Sonko bi nga xamee ni bii dañoo tëgg ay loi daan ne ay élection la ñuy organiser 2024 la Macky Sall di jeexal ñu organiser ay élection dafa am ay sart yuñ ko tegal yuñ teg yoo xam ne dañ ne sart yooyu ci la ñu organiser élection yi bokk na ci parrainage bokk na ci dem ñu jox la sa fiche de parrainage bokk na ci nga dem ñu jox la nga dem déposer caisse de dépôt et consignation sa 30 millions ñu jox la quittance defe naa noonu la ñu tëggee élection yi yàlla dogal na bi nga xamee ni bii yàlla dogal na loolu tàmbali nañ ko Ousmane Sonko yónni na ki nga xam ne mooy mandataire am muy Ayib Daffé mu dem jëlali ko ay fiche de parrainage am mu àgg ñu xamal ko ne ko nekkoo ci liste électorale yi defe naa motif boobu la ki nga xam ne mooy maa ngi fàtte turam bi sax ca Ndeela Fall tegoon léegi nag ca Ndeela motif boobu mu tegoon li naan dëgg du yàgg dañoo dem ba ca biir ñu découvrir ne kat dafa am ku ñuy wax Mary Teuw Niane koo xam ne moom demoon na jël ay fiches de parrainage am ndekete moom itam nekkutoon ci liste yi ndax bi mu accès conseil constitutionnel defe naa loolu feeñ na fa
am na keneen tamit koo xam ne kooku Ben Diop moom itam defe naa demoon na ñu jox ko fiche de parrainage am moom itam bi mu accès ba conseil constitutionnel ci la ñu découvrir ne moom itam nekkutoon ci liste yi kon defe naa li mu yàgg a wax rek mooy Ousmane Sonko dafa mel ni dañ ko wutal ay luwaay boppam dañ ko wutal daal dafa mel daal Sénégal léegi dañ koo xar ñaari Sénégal muy Sénégal goo xam ne Ousmane Sonko ca beru ak ay luwaam ak ñim àndal daal maanaam ñoom daal dafa mel ni léegi bëgg leen du ma ne sax dëgg la waaye kirim la dafa mel ni léegi Ousmane Sonko moom ci boppam dañ ko def benn criminel boo xam ne mbooleem ku ko bëgg wala nga ànd ak moom ci li muy woote rek criminel lan lay daal di jàppee léegi nag bi nga xamee ni bi yàlla dogal na Ayib Daffé dem ca Deela Fall motif boobu la teg alors que ñee ndeke nekkul woon ci liste yi te teewutoon ñu jot seen moom li mu doon wax naan saytu na dafa xool ci fichier bi gisu fi turu Ousmane Sonko alors que kon waaw Ousmane Sonko dong la jagleel saytu googu bu saytu woon dina xam ne kee tamit ñaar ñee ñëw ñu ci tamit waaw xam nga loolu boo seetee ñu bari doon nañ wax ne ca Ndeela Fall te bu nit ñee ko wax sax maanaam dafa bokkut ci ay capacité am wala dafa bokkut ci li ko loi may moom muy contrôler ku nekk ci liste yeeg ku ci nekkul loolu bokkut ci liggéeyu ca Ndeela Fall dañ ne ko dañuy organiser élection yi léegi yow liy sa cër ci élection yi mooy yow yaa joxe fiche de parrainage yi yaa ngi dégg ku ñëw jox ko ay fiche de parrainage am mu dem wuti ay parrainage élection yi nag ñii tànn kii dem ak ki du dem du yow ña koy tànn loolu conseil constitutionnel la comprendre nga ñoom ñooy décider ñi nga xam ne dañuy dem ak ñi du dem la preuve bari na ñu demoon jëli seeni fiche de parrainage ñoom Bougane Gueye ñoom Mimi Touré yaa ngi dégg te kenn ku nekk ci ñoom docteur Abdourahmane Diouf ban àggee conseil constitutionnel dan na leen yéen seeni parrainage matut kon boo xoolee ñoom la leen génn ci élection yi ñoom ay dëmboot du ca Ndeela Fall ñooñu conseil constitutionnel moo décidé génne leen ci élection yi comprendre nga léegi nag Ousmane Sonko moom bi mu ñëwee kon motif boobu la ko tegal alors que gis nañ ñeneen ñoo xam ne ndekete ñoom nekkul woon ci liste yi te jot nañ seen fiche de parrainage léegi ca Ndeela Fall bi mu waxee loolu ñu xamal Ousmane Sonko ne ko nekkoo ci liste yi Ousmane Sonko dafa dem attaqué ji ko yaa ngi dégg ca fa nga xam ne mooy Ziguinchor yaa ngi dégg bi mu ko attaqué Ziguinchor ca Sabassy Faye atte gisut motif bu valable bu war a mën a tax ñu génne Ousmane Sonko ci liste yi yaa ngi dégg ca Ndeela Fall si Sabassy Faye daa di demandé nan ko dugalaat ci liste yi te jox ko ay fiche de parrainage am yaa ngi dégg loolu bi mu amee gis nan ki nga xam ne mooy nun koy waxee te kii de l'état agence judiciaire de l'état gis nan mu génn carrément xam la ni dogal bi bàyyi ko ci si Sabassy Faye ñoom duñ ko appliquer yaa ngi dégg daan ne ñoom léegi ñoom dañuy dem cour suprême dañu yóbbuwaat mbir mi cour suprême pour cour suprême attewaat ko léegi nag ñoom comme neenam dañoo def appel te alors que appel boobu nekkut loo xam ne lu kii la baati tubaab yi nag laay xaw a kii xam nga nekkut loo xam ne war naa mën a suye ci appel bi wër te mën a suye te appliqué wun li ñu wax maanaam dañ ko war a appliqué dem ak ñoom cour suprême bu cour suprême jëree beneen dogal bu bokkut ak li Sabassy Faye dogal maanaam masalan comme par exemple mu kase woon ko définitivement xama li ma la léegi nag teewul ñoom ñu dem cour suprême def seen appel bi ñu demee Ali Siré Ba jëlut ay responsabilité am yaa ngi dégg alors que ci kaawu Khalifa Sall ñoom dañoo jëloon seeni responsabilité daal di kase atte comprendre nga ci kaawu Karim Wade defe naa yaa ngi dégg léegi bi mu demee noonu ba boo xaalee am na ci soxna soo xam ne moom nanguwutoon a sax signé
ndax moom dane lii buñ ko kasee dañ ko war a àtte fa sensé léegi nag comme Ali Siré Ba moom day suyee waali Sall Bulo léegi mu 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 suyee carte boo xam ne pour gagner le temps la maanaam mu suyee carte boo xam ne pour gagner le temps la parce que ñoom seen objectif lenn la woon rek muy tardeel Ousmane Sonko waa tardeel mbir mi ndax li taxoon ñu jël carte boobu suyee ko mooy comme gis nañ ne parrainage yi tàmbali na Ousmane Sonko dem na jëli ñu ne ko duñ la jox am na yeneen 4 personnes yu dem jëliwaatoon ci biir Pastef muy Guy Marius Sagna Abbas Fall El Malick Bassirou Diomaye Faye ak kii nu mu tuddati sax Birame Souleye muy 5 personnes léegi ñoom itam dañ leen a xamaloon na leen dañoo xamaloon ñi bokk ci biir parti bi ne leen léegi toog leen digloo yaa ngi dee parce que booba ñoom liñ bëggoon mooy Ousmane Sonko bu fekkee ne jot na ci fiche de parrainage yi kon ñee du jar ñu wuti ay parrainage mooy li ma la léegi nag la preuve mooy biñ demee ba tardement nar a am dafa joxe ndigal ci 111 bi muy Bassirou Diomaye Faye ñu dem parrainage ko comprendre nga léegi nag yàlla dogal bi mu demee noonu biñ demee Cour suprême Ali Siré Ba pour gagner le temps léegi mu ne moom day kase léegi nag ci biir kase bi lan la kase sukkandikukaay yi Sabassy Faye defoon mais kasi wutoon lim àtte woon parce que weddi wut ne Sabassy Faye lim àtte yoon la te dëgg la mais sukkandikukaay yi rek la lan bëggoon mu gën a dëgër alors que Cour suprême mënoon naa kase loolu fa sensé àtte ko fa sensé wutal ko ay sukkandikukaay yu dëgër comprendre léegi pour gagner le temps ñu ne léegi dañuy kase renvoyé ko tribunal hors classe bu Dakar comprendre bi mu demee ci Ousmane Racine Thior nag Sabassy Faye fi mu àggutoon yaa ngi dégg fépp Ousmane Racine Thior moom dafa àgg waaw parce que Ousmane Sabassy Faye defe naa ci yim kase woon bokkutoon ci rajo gi moom la kase woon demandé nañ dugalaat Ousmane Sonko ci liste yi yaa ngi dégg mais bu fekkee ki nga xam ne mooy Ousmane Racine Thior da cee boole dindi sax li ñuy wax contumace comprendre nga xam nga kee jotutoon a dindi contumace wala jotut ci woon a sori yaa ngi dégg kee nag dafa ñëw tudd contumace wax liñ war a tuddee contumace xam nga li ma la wane ne Ousmane Sonko nag nekkatut ci état contumace yaa ngi dégg waaw kon nag mi ngi noonu Ousmane Racine Thior kon foofu la àgg maanaam kase mbir mi carrément ay contumace ay rajo maanaam fi mu mënoon a sukkandiku fépp ci ay tappale mu kase ko daal di koy tegal nag ay article yoo xam ne ñoom ëbatuñ ci pexe xam nga li ma wax boo xoolee ñoom même bi ñu defaat rabadare lim mujj def rabadare la tudd kii waaw xam nga ñoom biñ koy def dañoo dem ba ca bis bu mujj ba nga xam ne kon ñii da ngay xam ne ñoom gagné la temps moo leen yitteel xam nga li ma wax ci boobu jamono nag yàlla dogal Ousmane Sonko ak ñu xarañ ñim àndal ñu joxe ndigal ci Bassirou Diomaye Faye yaa ngi dégg booba sax boo seetloo ci la dëkk bi soog a yëg ni parrainage yi tàmbali waaw parce que ñeneen ñi nga fi gis ñëpp ñu naan am nañ ay parrainage kenn mësu leen a gis ñu nekk ci mbedd ñi di wut ay parrainage xam nga li ma la parce que man parrainage yi damaa jàpp ne ñaar ñi daal laa gis ne am nañ ci taxawaay bu mat sëkk boo xam ne ñoom muy Bassirou Diomaye Faye Bougane daal laa ci gisaat ne tane na moom itam gis naa ne moom liggéey na wax dëgg yàlla pour am ay parrainage pourtant ñaar ñooñu ñëpp nag même sax ak ñi dem nañ deuxième tour de ñaar ñëpp ay doublon lañ leen waxal moom laa la wax loolu moom motif yu Macky Sall teg la rek loolu moom Macky Sall mooy teg ay pion xam nga li ma la xool ndaka Bassirou Diomaye Faye mii sax ci écarté ko lañ jëmoon waaw ci écarté ko lañ jëmoon xam nga lu leen ci génne maanaam bi gaa yi génnee ñooñu génnoon bitim réew def ab live yaa ngi dégg informaticien yooyu defoon ab live leeral ni gaa yi maanaam ni gaa yi def seen kale bi yaa ngi dégg teg ko ci ay motif yu leer yaa ngi argumenté ko leer ñu xam ne lii nañ mënatut a jàll ba noppi bi ñi mottaliwaat boo ko seetloo daanaka parrainage yu jóge bitim réew lan gën a lan jël comprendre nga kon loolu mënatuñ caa créer pexe amatu ca
ci gàttal mais moom boo seetloo moom ci pourtant nag ñaari localité yi ñu waxoon ne moo ëpp moo ëpp luñ fa baaxle wut mooy Ziguinchor ak Dakar mooy daanaka fi Pastef ëppee doole ñaar yooyu noonu. waaw xam nga Pastef moom dañoo boo xoolee ñaari kii yooyu lan saboté alors que man sax dama doon tiit jàpp ne Touba la ñuy gën a saboté parce que xam nga waa Dakar ñun xarañee ci bind xam nga li ma la wax peut-être waa Touba sax boo seetloo ñi ëpp ñi doon wut ay ñi dirigé woon parrainage yi ay doomi daara lan xam nga li ma la man sax loolu pour wax la ne la gars yi dese na ñoo xarañ xam nga buñ ko defoon Touba tey boo ci xalaatee tuuti da nga naan lii kat xëy na peut-être mën naa nekk waaw da ngay indi doute parce que da nga naan parrainage yi ñan nga ci doon seen ñoom sëñ Assane Mbacke ñoom sëñ bi Diouf nu mu tuddati sëñ Moustapha Diouf yaa ngi dégg xam nga ñooñu nga ci doon seen ñooñu boo xoolee seenu bëgg Ousmane ak seenu xër ci Ousmane ñoom sëñ Cheikh Thioro peut-être moo taxoon ñu wàcc ñoom ñëpp di wut ay parrainage mais da ngay gis ne sax ñoom doon nañ bind mais da ngay xam ne ñoom même ñun àndaloon doon wut parrainage yi yaa ngi dégg da ngay xam ne ñii seenu bëgg ak seenu cofeel moo tax ñu wàcc ci mbedd yi di wut ay parrainage mais Touba amoon nañ peut-être sax quartier général nag ñoo xam ne ay ñu xarañ fa nekk ñoom tamit waaw xam naa loolu mais xam nga par exemple xam naa ne Touba ñu xarañ fa ne la ñuy def dana valable mais li mënoon a indi dut daal ngay wax mais pour li mënoon a indi dut ci yëf yi foofu laay waxee xam nga buñ ko defoon réseau de Touba da nga naan ñoom buñ ko layalee ne Touba kat dafa mel ni ñett fa doon wut ay parrainage ay doomi daara la peut-être bu ñu bind tur yi mën nañoo def ay fautes yu bare ak yee ca aju mën nañ koo layale noonu parce que yàlla xam na ne man loolu doon naa ko xalaat xamali ma parce que gars yi seenu xër la ñuy topp mais peut-être ñoom mën nañooy bind di juum alors que peut-être Touba sax am na ay cadre yaa ngi dégg mais buñ defoon loolu moo gën a yanu maanaa ñu ne Dakar nin sabootee Dakar yaa ngi dégg sabootee ko Ziguinchor yaa ngi dégg xalaatal bu baax ci li ma la wax nii buñ ko defoon Touba lay gën a yanu maanaa doonte ay tappale lay doon mais ci lay gën a yanoo maanaa da nga naan Touba ña doon wut parrainage yi ay doomi daar lan kon yanu na maanaa ñu def ay fautes wala da nga yaakaar ne Bassirou Diomaye waaw damay daaneel foofu xam nga dafa am question boo ma laaj ma koy kii di daaneel foofu xam nga li ma la léegi fi ma doon waxee mooy kon boo seetloo bi Ousmane Sonko joxee ndigal ci Bassirou Diomaye Faye ci la dëkk bi soog a yëg ne parrainage yi tàmbali na yaa ngi dégg léegi nag yàlla dogal bi Ousmane Rassir Thior joxee àtte bi Ousmane Sonko yabalaat na aussi Ayib Daffé mu demaat ci ca Ndeela Fall ba mu àggee nun def dañoo barricade yaa ngi dégg ne ko doo fi dugg parce que amatul lay benn motif buñ fa teg amatul benn motif buñ mën a teg parce que motif yi ñu doon teg mooy nekkul ci liste yi léegi nag bi nga xamee ne bii Ousmane Rassir Thior fàtt na fépp kon léegi nangootut a gisanteeg Ayib Daffé ci lan jël takk der yi teg barricade yaa ngi dégg ne léegi du fi dugg yaa ngi dégg ci biir loolu ki nga xam ne mooy Ayib Daffé dem na caisse de dépôt et consignation déposé na fa 30 millions ñu jox ko quittance yaa ngi dégg bi mu àggee tamit moom itam ci jëli attestation bi moom itam dañ koo barricade na du fi dugg comprendre la léegi nag bi mu demee noonu te léegi indi na ñaari dogali siis yoo xam ne ñoo décidé muy Sabassy Faye ñett sax maanaam ñetti dogal la sax muy Sénat bi fi nekkoon ak Sabassy Faye ak Ousmane Rassir Thior comprendre nga léegi nag ñoom bin dogalee ne nan ko jox ay fiches de parrainage am boo xoolee ba ci Sénat bin waxee loolu ci la leen Macky Sall dàqandoo ñoom ñëpp ña fa nekkoon alors que loolu jaay doole la amu ci droit yaa ngi dégg parce que loolu mu def noonu am na ñu fa nekkoon ñoo xam ne seen mandat jeexutoon te ñooñu seen mandat moom mandat président moo yem comprendre nga ñoom kenn amut droit di leen dàq te seen mandat jeexut yaa ngi dégg ñoom seeni kii noonu lañ ko tëggee kon loolu mu ñëwaat foofu jaay doole jël ña nekkoon Sénat ñëpp dàqandoo leen
waaw respecté wuñ décision Sabassy Faye bi doon nañ ko sax jéem a bundu xatal di jël ay agents judiciaires de l'État di ko fa yónnee yaa ngi dégg ci biir loolu Ousmane Racine Thior kon bi nga xamee ne bii génn na dogal bi moom itam biñ delluwaatee ba tey ñu bari gaade ne léegi nanguwuñoo recevoir Ayib Daffé muy caisse de dépôt et consignation Cheikh Issa Sall ak ki nga xam ne mooy Thiendella Fall léegi nag bi mu demee noonu comme léegi ci suñuy luwaa binduñ ci fenn ne fiche de parrainage bi amul benn article buy wane ne bu amul numéro baaxut yaa ngi dégg xam nga amul benn article buy wane ne fiche de parrainage bu amul numéro baaxut xamali ma la léegi nag comme waa Pastef ay cadre lan ñu dem wut seen këyit bind ci 13 député yi nga xam ne ñoom ñoo parrainel ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko yaa ngi dégg léegi nag bindee 13 député yi ñu dem déposé loolu léegi nag comme léegi Ousmane Racine Thior dogal ba génn na dem nan ci Thiendella Fall mu bari gaadew ñu dem ci Cheikh Issa Sall yaa ngi dégg mu bari gaadew léegi nag lu fa sës ñu dem jëli koo xam ne ci Constance ñuy Constance ñu tudd UG la UG waa kay UG yi yaa ngi dégg mu ñëw constaté ko yaa ngi dégg léegi nag UG bi constaté ne kot Ousmane Sonko maanaam lim mën a def moom def na ko mu yebal na mandataire am mu dem jëli fiche de parrainage bañ na waa ji constaté na ko yaa ngi UG bi constaté na ko avec son avocat waaw kay avec son avocat maître Ciré Clédor Ly yaa ngi dégg yebale na aussi ca Cheikh Issa Sall moom itam mu bare gaadew UG bi moom itam constaté na ko ci kanamu maître Ciré Clédor Ly yaa ngi dégg ci kanamu adduna sax ndax loolu directé la woon waaw ci kanamu adduna sax ngay wax ndax loolu directé la woon léegi nag comme ñoom constaté nañ ko léegi loolu mooy compléter le dossier bi rek comprendre nga ndax maanaam li waral conseil constaté noonu kooku lim constaté noonu këyit yooyu ñu doon wute constaté gënta am valeur constat boobu mu def ëpp ko valeur mais bien vrai que UG bi constaté na jël nañ lépp def ko ci ay këyit mais këyit yi bañ eggee conseil constaté ne dem mënuñu ko xool waaw xam nga ñoom dañoo nitewut maanaam état bi dañoo violent ba nga xam ne waaw ak tàng xol ba nga xam ne bu ñu def sax du ñu def lu nite yow sëñ Fallou tey waaw bi nga xamee ne bii Ayib Daffé ñëw na wala bi nga xamee ne bii maître Ciré Clédor Ly ñëw na ak Ayib Daffé waaw maanaam recevoir woon leen ci biir bàyyi leen ñu toog ci salle détente bi yaa ngi dégg bañ koo recevoir gisanteeg moom ci biir bureau ak maanaam bàyyi ko ci mbedd mi yaa ngi dégg mu bëgg a dugg nga ne ko doo fi dugge mu nekk live ñu adduna bépp di ci teg seen bët lu gënoon a setal deru état Sénégal bàyyi ko mu dugg waaw buñ ko bàyyi woon mu dugg ca salle détente ba yaa ngi dégg mu bañ ko recevoir ci biir bureau comme par exemple Mimi Touré ni ko Maham Diallo def Mimi Touré bi mu demee di wut permis pour gisante ak Ousmane Sonko dafa dem ñu teg ko ca salle détente ba Maham Diallo dem tëju bureau bañ koo recevoir yaa ngi dégg est-ce que coow jib na bu ko Mimi waxutoon danañ ko xam mais Mimi Touré nag du Ousmane Sonko déedéet xam naa loolu bu baax maanaam fi may waxee mooy mais buñ ko bàyyi woon ci salle d'attente bi tamit bu génnee mën a raconter li fi nekk tamit mais su boobaa lii ni mu fisee ci kanam adduna ñu gis maître Ciré Clédor Ly ak ni mu toll ci adduna ñu gis ko nii mu bëgg a dugg ay moroomi doomam di ko puus di ko barricade yaa ngi dégg loolu bàyyi woon ko mu dem toog ci salle d'attente bi nga xam ne foofa du lu kenn mën a filma comprendre nga lu gën a nite mu nekk ci biir kay foofu laay waxee kon ñoom bi ñu defee loolu léegi UG bi constaté na lépp kon loolu moo taxoon ñu ne leen dossier Ousmane Sonko bi amul dossier bu ko gën a complet ndax itam
huissier bi loolu mu constaté noonu kayit woowu ñu doon wuti ëpp ko valeur. amul lu ko gën a complet ba pare lan moo waral kon conseil constitutionnel du ko xool. loolu pièce la rek. en plus tamit. waaw loolu kii bi nee na avocat maître Ciré Clédor Ly bi nekk mandataire aussi. nee na ñoom ubbi nañ dossier bi xool ko ci lu dut mu nekk fi ci absence am. ci lañ xoolee te loolu warul mën a nekk. maa ngi sax d'ailleurs ku ñu wax Ousmane Tounkara ca Amérique. waaw dégg naa sax am lu mu ci jot a wax leeraguma du ma ko dëggal du ma ko wedd. ci ne kii ñu tuddati sax njiital conseil constitutionnel. Badio Camara. ne dafa am këyit wu mu ci jël. dégg naa mu wax loolu waaye nag leeraguma du ma ko dëggal du ma ko weddi. maanaam nit bu la yëtee loo xam ne nii amoo droit uddi ko ci te teewut. en tout cas lu ci xew rek ñooma ndax ñoom ñoo ko tijji te ki nga xam ne mooy maître Ciré Clédor Ly nga xam ne léegi mooy mandataire bi teewut loolu ñoom amuñ ci droit. léegi bi mu demee noonu léegi maître Ciré Clédor Ly moom comme constaté nañ lépp indi nañ seen kii jébbal ko conseil constitutionnel ñoom nee nañ duñ ko xool dossier bu incomplet duñ ko xool man de li ma gëm mooy loolu pièce la woon rek pour tayel loo leen man loolu laa gëm damaa jàpp ne loolu maanaam pour tayel loo waa Pastef waaw parce que xam nga loolu bu demee noonu yow am nga droit par exemple comme nii mu demee nii xam nga danañ def recours. waaw xam nga danañ def recours. xam nga am na expérience boo xam ne boo ko amutoon tey doo fi nekk di def recours. comprendre nga parce que fi mu nekk nii même conseil constitutionnel boo xoolee bi ñu génnee 21 yi nga xam ne ñoom validé nañ ko nee nañ ni 21 yii moom. jàll nañ parrainage valable na pour ñu dem déedéet maanaam jàll nañ sax ñoom. maanaam ñoom jàll parrainage parce que des na yeneen saytu. non desaatut yeneen saytu. bu amaatee saytu rek mooy par exemple. parce que le 20 lañ war a saytuwaat génnewaat ñeneen. moom laa la wax bu dee le 20 non saytuwaatum pour génne ñeneen bu dee le 20 yeneen kii bu matul. yeneen ponk yi nga xam ne ñu ngi ko ciy saytu bu matul tamit dañ lay wàcc. maanaam par exemple li ma bëgg a wax mooy bu dee le 20. waaw ñi nga xam ne conseil constitutionnel tànn la leen provisoirement. yaa ngi dégg ba noppi ñoom ay candidat lan yoo xam ne conseil constitutionnel ñoom nangu na ni ñii ay candidat lan yoo xam ne ñoom mën nañoo dem foofu sëñ bëgg naa nga leeral ma fi de ay candidat lañ alors que ñun génneeguñ liste buñ ne ñi ay candidat lañ jàll nañ parrainage daal lañ waxagul fi nga wax nii laa jëm léegi xam nga ku ñuy wax Thierno Alassane Sall xam nga yaa ngi ko gis muy attaqué mbirum Karim Wade ne dafa am double nationalité comprendre nga léegi fi mu toll nii 21 candidats yooyu nga xam ne ñoom lañ tànn xam nga man mënumaa jóg attaqué mbirum Karim Wade ne dafa am double nationalité maanaam ñoom 21 yim tànn ñoom ñooy xoolante ci seen biir képp koo xam ne jàpp na ne ci seen biir kii kat pour mu nekk candidat valable kookaa ko mën a attaqué ci seen biir comme par exemple Thierno Alassane Sall moom bu fekkee ne am nay preuve ci Karim Wade dafa am double nationalité. yaa ngi dégg moom bu indee ay preuve yu koy wane yaa ngi dégg. moom mi jóg pour def recours kay xam nga ne nag am na ay preuve yu mu war a teg. waaw moom laa la léegi foofu laa jëm moom bu tegee ay preuve yu leer. su boobaa candidature Karim Wade du mën a jàll. parce que dañu xam ne kii dafa am double nationalité mais loolu du conseil constitutionnel ci boppam moom moo mën a jékki-jékki rek attaqué ko. xamali ma la ñoom ci seen biir comme Thierno Alassane Sall noonu mu def seetlu ne Karim Wade mi dafa am double nationalité maa ngi dégg sax ne am na keneen ñi ngi naan ki ñu wax xawma nan Wardini. Rose Wardini ñoom itam ñi ngi xalaat ci moom lu mel noonu ne dafa am double nationalité. yaa ngi dégg kon bu boobaa Karim Wade moom bu fekkee Thierno Alassane Sall teg na ay preuve candidature am day daal di nax saay maanaam day daal di jafe pour mu jàll comprendre nga mais ñee moom conseil constitutionnel xool na seeni parrainage xool yeneen 8 yi nga xam ne mooy accompagner parrainage ba ne baax na ñoom ñëpp a ko baaxle
yaa ngi dégg comprendre nga kon ñoom moom jàll nañ léegi nag bu dee Ousmane Sonko ñoom boo xoolee bi ñu génnee 21 personnes yooyu ñoom ci suuf bind nañ fa looy wane ne ñoom kat nangu nañ ne Ousmane Sonko ku éligible la nangu nañ ne nekkul ci état de contumace nangu nañ ne mi ngi ci liste yi aussi comprendre nga léegi nag ñoom kon ci biir loolu lenn rek lan contesté dan ne Ousmane Sonko amut attestation léegi nag attestation boobu ñu ne amu ko léegi recours boobu ñu dugal conseil constitutionnel day daal di mën a jël dossier bi kon càmbar ko bu koy càmbar la muy njëkk a xool mooy parrainage yi yaa ngi dégg ay parrainage yi Ousmane Sonko mënta am problème ndax treize député ñoo ko parrainel buñ xoolee parrainage yi ba pare ñu daal di dugg ci fond bi mooy man ngaa làkk français man nga koo bind et cetera maanaam yooyu ñuy laaj rek xam nga li ma la wax est-ce que amoo double nationalité 100% sénégalais nga yaa ngi dégg nekk nga en règle ak waa kay waa ak fisc bi yooyu la ñuy laaj Ousmane Sonko impôt et domaine la nekkoon kon yooyu moom defe naa yooyu yëpp amu ci benn problème yaa ngi dégg kon su boobaa day mel ni problème ba fay des rek mooy lan moo tax amut attestation yaa ngi dégg su boobaa nag dañu xool lan moo tax amu ko bu fekkee motif bi mën nañ ko opposé ñu xam ne moom moo def problème ba amu ko su fekkee ne nag xool nañ ci biir fond bi xam ne Ayib Daffé demoon na jëli ko yaa ngi dégg huissier bi constaté na ko ci kanamu adduna bépp ci kanamu maître Ciré Clédor Ly su boobaa dañu xam ne administration bi ñoom yaa ngi dégg ñoom ñoo def loo xam ne amuñ ci droit su boobaa loolu kenn mënu ko opposé Ousmane Sonko comprendre nga kon su boobaa lin mën a def du dara lu dul nan ko defe woon ca Aïssata Sankharé 1998 nin ko defe woon ci 2023 bii defe naa ak Yewwi Askan Wi yaa ngi dégg su boobaa buñ waxee droit wala ñu wax sax lu yanu maanaa lu xel nangu duñ mën a def lu dul valider li nga xam ne mooy candidature président Ousmane Sonko. sëñ ma ñëw ci li nga xam ne moom mooy li ñu li fi xew fan yi ñi ngi wax waxu candidature Ousmane Sonko mais lancé nañ benn levée de fonds boo xam ne pour li nga xam ne waajal campagne la levée de fonds boobu defoon nañ ko fi ay at biñ ko njëkkee commencé li nga xam ne moom mooy 100 millions moom lañ amoon ba ministre de l'intérieur bi fi nekkoon menacé woon ngir tas parti Pastef jamono bi tas nañ parti Pastef ex Pastef la ñuy wax mais ci ñaari fan ñett ñi ngi ci 400 et quelques millions yoo xam ne dajale nañ ko 478 millions waaw yoo xam ne dajale nañ ko donc ban gis-gis nga am ci levée de fonds boobu kenn kàddu ko ciy joxe waaw gis-gis bi ma ci am de mooy maa ngi koy wax démb rek xam nga Macky Sall dafa fekk loo xam ne lu yàlla defar la ba mu taaro mu nekk lu mën a suqali Sénégal mu nekk projet boo xam ne buy sensé li fi masa nekk depuis 1960 ba léegi Ousmane Sonko ñëw ne da koy sensé yaa ngi dégg ci ay discours yu radical nekk opposition radical yaa ngi dégg ñoom ñu ne du ci dal yaa ngi dégg léegi nag ñu ñëw fekk parti boo xam ne Pastef la tudd yaa ko wax léegi bi mi koy njëkk a def 100 millions la woon li nga xam ne xaalis yin fi jot a dajale bi ci ëpp doole mooy bi nga xam ne 330 millions la woon loola Pastef la woon lii nag ex Pastef la ay ex Pastef ñoom ñoo dajale ci benn bis li de 478 millions ëpp na ko sax da nga naan ay 500 millions quelque ndax Sénégal ba tey loolu chiffre yooyu bitim réew rek la ba tey Sénégal bokku ci ñuy jaajëfal bu baax a baax muudu yi nekk bitim réew France Amérique Italie Espagne yaa ngi dégg ak mbooleem ñu nekk bitim réew rek ak fu fa waay mën a nekk gis nañ seen taxawaay bu baax a baax ci projet bi wax dëgg yàlla di ñaan yaakaar bu mu tas te yaakaar du tas mukk ci àdduna yaa ngi dégg kon loolu ñoom dañoo dem bitim réew dem defi muudu yaa ngi dégg ñenn ñi defi faatu kon ngeen koy waxee ni ko wolof di waxee yaa ngi dégg ñu gis ne réew yooya
la fa nekk waaw te am fa ci ak développement war naa mën a am Sénégal wér ndax réew yooyu fan toll ba ci développement lépp luñ am pour mën a développer am na Sénégal lu leer mais li wutale réew yooyu ak Sénégal muy réew yooyu dafa am état de droit boo xam ne président bi ak ministre yi muy fal lu ci waay jubadi amu fitu sàcc waaw ndax ku fa sàcc malgré dana nangu li nga sàcc woon waaye danan la alamaan waaw danan la tegit ci yoon parce que état de droit moo fa am yaa ngi dégg masalan foofa dañoo tëgge seeni loi noo xam ne yaa ngi dégg tey boo nekkoon ak fii kenn ci ñoom ci kër gii nga teg ci taabal ji sa 100 millions yaa ngi dégg man ngaa génn dem tukki def 2 mois 3 mois wala 1 an boo ñëwaatee da ngay fekk sa 100 millions dara du ci manqué parce que day xam ne bu ko laalee yoon dana dal ci kawam yaa ngi dégg léegi nag lim wuteeg ñooñu liñ wuteeg Sénégal ci li ma la jubloo wax mooy bu dee fii Sénégal dirigeant yu baax lañ amagut depuis 1960 ba léegi yaa ngi dégg parce que boo seetee li la koy firndeel mooy rapport yi Covid yi yaa ngi dégg bi mu feeñee ba tey est-ce que gisagul nga benn enquête bu ci am déedéet Mamour Diallo mi nga xam ne moo tëgg complot Ousmane Sonko bii jël gor su toll ni Ousmane Sonko yaa ngi dégg mu am ak njaboot ami doom yaa ngi dégg nekk nit ku jub nga dem complot di ko giiñ viol yaa ngi dégg ñaata lan koy topp du 94 milliards kon loola ba tey gisagoo enquête buñ ci ubbi léegi nekkoon fii di waxi Adji Sarr ak lijjanti woon nun jotee ci suñ 94 milliards yooyu dugal ko ci réew mi yaa ngi dégg lan moo ëpp farata lu leer kii nga xam ne tamit moom mooy Mame Mbaye Niang nit ñi doon wax 29 milliards alors que buñ sukkandikoo ci doyen Modou Niang mbir mi sax ndeke ëpp na 29 milliards 39 milliards la léegi ñu ne fa kupp 39 milliards ya nekk ci yaa ko wax ak waxoo ko nekk ci yaa ma diffamé woo comprendre nga léegi tey état bi li tax mu war a dellu ginnaaw ci caaxaan yi mu bëggoon a def mooy yow Ousmane Sonko boo ko écarté ci élection yi ci ay simple diffamation dañoo bëgg ne kon mbirum Prodac mii duñ ko mas a leeral waa léegi yow boo ci gàllankooree ku toll ni Ousmane Sonko ëllëg ñu leeral ko Mame Mbaye Niang war a génne xaalis bi te dana ko génne ndax nangu woon na rapport am na yaa ngi dégg pare rapport moom lu am la yaa ngi dégg Amadou Ba mii tey moom itam nangu woon na ne pare rapport am na ba ñoom ñaar ci lan amee problème mooy Mame Mbaye Niang ak Amadou Ba léegi leeralan loolu mu leer xaalis bi war a génn yaa ngi dégg ñu dem dekkal ca Prodac tooli Prodac ya ndaw ñi liggéey tedd teral seeni waajur lijjanti woon loola ak lijjanti ay loo xam ne Birahim Seck bind na ci liifur keneen ak keneen wax ko Dame Mbodj mën naa ne daanaka du defab laaj te woo ko yaa ngi dégg Ousmane Sonko tudd ko nga dem naan dama diffamé yaa ngi dégg kon lijjanti woon loola ak lijjanti ay diffamation lu ëppoon farata kon loolu li lay firndeel mooy ñun problème mu dirigeant lañu am dirigeant yu baax problème boobu la Sénégal am léegi nag yàlla suturaal Sénégal ñu dajeek ku toll ni Ousmane Sonko yaa ngi dégg nekk ci impôt et domaine di fa liggéey bu set gis ne kat réew mi nit ñi sàccee alalu réew mi jéggi na dayoo gis ne réew mi ndeke ressources naturelles yi yëpp am na fi mu génn di dénoncer loolu surtout bi nga xamee ne bii biñ ko rajee askan wi jël ko def ko député lan mooy rôlam du leeral li nëbbu woon feeñal li nëbbu woon lan mooy rôlu député lu dul loolu yaa ngi dégg léegi nag bi mu ko feeñalee Sénégal yi xamee ko noonu ci lan ñëw
élection présidentielle 2019 yaa ngi dégg mu indil ñu livre bu tudd solution waaw yaa ngi dégg ñi nga xam ne ay cadre lan liir ko ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ay dongay daara lan ñu déglu discours Ousmane Sonko comprendre nga waaw moo tax boo xoolee 2019 Ousmane Sonko bett na Sénégalais yi ci 15% yi nga xam ne am na ko te man gëm naa ne sax ëpp na 15% li ma am 2019 ëpp na 15% yaa ngi dégg waaw noonu man gëm naa loolu te loolu sax mooy dëgg Ousmane Sonko li mu am ëpp na 15% ëpp na 15% waaye lu man di xew daal ñu nangu ne officiel 15% lan ko jox foofu yaa ngi dégg léegi nag Madiambal Diagne dégg nga ko nee na dafa wax ak sëñ Bass Abdou Khadir xamal ko ne ko kii kat bu ñëwee yoonu murit dana am problème comme ñoom dañoo jàpp ne yoonu murit ci ay pexe la ne xamul ne sëñ Tuubaa dafa liggéey li mu liggéey suñ borom faye ko yoon wi yaa ngi dégg ñu jàpp ne léegi ñoom comme ci ay pexe la ne lépp ci ay pexe la nee na moom bi muy waxtaan ak sëñ Bass dane ko Ousmane Sonko de am na 15% ci élection yi daat koy xamal ne ko nag buñ ko teelut a arrêté 2024 day gagné ndax 15% yi ni mu ko amee voix yi ni mu tasee moo leen jommal yaa ngi dégg boo jëlee lam am Touba jël lam am Ziguinchor jël lam am Saint-Louis jël lam am Tambacounda voix yi ni mu tasee maanaam 15% yi ni mu leeral message am egg na foofu noonu yëpp jeex naa foofu laay waxe très bien sëñ Fall foofu laay waxe léegi nag bi mu demee noonu Madiambal Diagne bi mu ci waxee loolu kon da ngay xam ne ñoom seen objectif mooy kon biñ gisee ne kii am na 15% ma déggaat bërki démb ma seetaal Sénégal 7 kenn ci avocat Ousmane Sonko yi ñu koy wax Maître Tall nee na moom dan koo tegal xaalis bu bari maanaam dan ko doon jënd ne ko bàyyil Ousmane Sonko mu ne leen man du ma bàyyi Ousmane Sonko ñu ne ko léegi wàññil loo laaj danan la ko jox wàññil ci moom rek xawal raar plateau yi Maître Tall tam dëkk Mbuur xam naa ko Maître Tall waaw léegi nee na bi mu bañee nee na moom dafa récité loolu ne man Ousmane Sonko rek nee na tegun ca lu ëpp 2 mois ci la complot Adji Sarr bi taxaw yaa ngi dégg te biir complot baag la ca xew jërul ñu ciy dikkaat yaa ngi dégg kon loolu li ma la bëgg a firndeel foofu mooy Ousmane Sonko dafa ñëw ci ay doxalin yu bees ñëw ci ay discours yu bees comprendre nga nekk koo xam ne li ñu taggee nit ñu baax ñëpp boo ko xoolee ci moom da nga ko gis ci moom bëgg wax li Cheikh Thioro di wax naan boo xoolee nit ñu baax ñi ci ñett rek la leen nit ñi toppee mooy jëf wax bind lu ci Ousmane Sonko di nga bëgg a dëggal li Cheikh Thioro di wax naan ñi gën ci réew mi ñoo ànd ak Pastef loolu kay lu wér a wér a wér la wér la li mu wax noonu kon li ma la wax dama ne la ñaanut ak ci Pastef ñett yi xam nga yow am na loo jàng tuuti dama ne la ci ñett yi lañ nawe nit ñu baax yi ñu yëkkati ñëpp ci ñett lañ leen nawe muy jëf bind wax yaa ngi dégg fii may wax ak yow Ousmane Sonko ana mu du ma nga kap manu yar yaa ngi dégg demal ci ay discours politique am réew mi façon discours bu mu laaj boo delloo ci waxi Ousmane Sonko fekk ko ca maanaam ni nga état bu réew mi toll daal fekk waxoon na ci nga xamee ne bi état bu l'islam toll ci ay jafe-jafe boo demee ca waxi Sëñ Sàmbay fekk ko ca Ousmane Sonko loolu la def ci politique état bu politique bi toll ak solution yuñ ci mën a génne ci kàddu boo demee ca Ousmane Sonko fekk ko ca ci ay waxam ci politique yaa ngi dégg bu dee ci jëf ji moom lu ne fàng dàng la ñii li tax ñu koy xeex du dara ay sàcc lan ñoom ñëpp ay sàcc lan seen bopp la ñu protéger woon réew ñoom ñëpp tout ça ay sàcc lan yaa ngi dégg dañoo xam ne ku jub kii bu ñëwee sàcc dootul am te dana leeral sàcc yi dana téye seen loxo loolu la ñu protéger woon réew mi de yaa ngi dégg léegi nag
voilà noonu la demee léegi Ousmane mais est-ce que Sonko nekk li nga xam ne li nga xam ne maa ngi wax levée de fonds bi léegi. léegi ci laa jëm léegi nag ci levée de fonds boobu ni ma waaw. ko jàngatee moo gudd noonu rek waaye ci laa jëm léegi levée de fonds bi moo tax ñi nekk bitim réew xam ne réew ya ñu nekk waaw la ko développé lépp mi ngi Sénégal waaw. te waa Sénégal bu ñu amee dirigeant yu baax ñoom itam seenum réew dana développé yaa ngi dégg te loolu boo demee ci livre solution da nga xam ne Ousmane Sonko programme am ni mu ko bindee yaa ngi dégg da nga xam ne kii ku ko jox réew mi dana ko développé yaa ngi dégg développement nag ci ñett yi moo ci ëpp doole mbay sàmm napp aussi ñëw yaa ngi dégg léegi nag ci wàllu mbay mi bi Macky Sall dikkee ba léegi yow tëli bii boo fi jaaree yaa ngi dégg ñi lay kar ñëpp yor mbuus goo xam ne dalay leer ne la ca nekk lépp mutut 15,000 francs di yendu ci naaj wi xam nga ñooñu ñan la mooy baykat yi nekkoon ci àll bi lu leer yaa ngi dégg Dakar fi mu ne nii dafa fees dell lu tax mu fees yaa ngi dégg mooy ki nga xam ne ay toolam la yor nekk baykat gisul boppam ci tool ya muy bay ndax da ngay ñëw ji juróomi bërigo am ci juróomi saako état bi dal maanaam da ngay jënd jiwu mu seer te boo bayee ba pare doo ko mën a jaayi prix bu baax yaa ngi dégg état bi est-ce que waroon leen a accompagner te accompagner est-ce que mi ngi joxe engrais ba léegi man gisatuma ko chaque année ñu ne génne nañ daan joxe engrais nan ko chaque daan année ñu dugal ko ci seen budget maanaam ci àll bi waaw moom laa lay wax da koy jaayaat joxe wuñ ko de parce que àll bi jamonoy Ablaye Wade yaa ngi dégg jamonoy Abdou Diouf sax dafa fekk ñu doon ay tuut tànk yoo xamee wuñ woon lu bari waaye li ma bëgg a wax mooy jamono yooyu boo masaana dem ci tool yi da ngay gis ne li ñu wax seko ak koppe yi da nga daan gis ne dañuy daan indi engrais dëkk yëpp dajale ñu koy séddale leer da ngay daan gis ne jiw yi bu ñëwee dan dëkk yëpp daan dajaloo ci benn dëkk yaa ngi dégg ci dëkki àll yi ñuy séddale jiw léegi man loolu gisatuma mu am yaa ngi dégg kon boo seetee mbay mi dafa nax saay Macky Sall man bi mu ñëwee ci bopp réew mi ba tey doone ndox dafa manqué ndax mi ngi taw bu baax a baax yaa ngi dégg lii ñu am lu jafe la muy naaj am na réew yu ko manqué yaa ngi dégg am na réew yoo xam ne am naaj bu baax jafe na leen lool yaa ngi dégg ndox mii ñu am ay dex am géej yaa ngi dégg kon boo xoolee mbay mi buñ ko taxawu woon du nax saay yaa ngi dégg mais mbay mi dañ koo niiwal doole ba daanaka gisatoo kenn koy bay koo xam ne gis na boppam ci la muy bay yaa ngi dégg nga ñëw ci leneen muy sàmm gi ki nga xamee ni bi ay nagam la yor ak ay xaram ak ay bëyam ñu xaw koo tënk parce que heure bi moo xaw noonu la léegi nag waaw mal gouvernance rek boo nee mal gouvernance kay dama doon tënk foofu rek dama doon leeral xam nga tey ñan ñoo ëpp alal ci réew mi kon naa dagg foofu ay sàmm ak mbay ak yoo ca aju xam nga dama ko bëggoon dañ ko globaliser mal gouvernance rek mu jeex waaw kon mbay ma nax saay na sàmm ga nax saay na napp ga nax saay na sàmm gi li ma ciy tënk rek mooy tey bu Tabaski ñëwee daanaka mën nga ne buñ demoon Mauritanie wuti ay xar day manqué Sénégal yaa ngi dégg màggal Tuuba bu ñëwee parce que buñ demoon Mali wuti ay nag day manqué kon loolu nañ ko tënk foofu mënoon nañ cee ñëw ci nu mu gën a yaatoo ak buñ ko fonkoon nañ ko war a fonke lan ngay wax sénégalais yi ci maag may ma tuuti buñ ko fonkoon nañ ko war a fonke la cay jóge ca meew maag entreprise yan ci waroon a samp ci réew mi yaa ngi dégg ay doomi Sénégal di ci liggéey mu mën a doon ay entreprise yoo xam ne ci wàllu meew ak ci wàllu soow ak ci wàllu yooyu naa ko tënk foofu loolu defe naa lu yaatu la loo xam ni ma ko junjee ñu bari danañ ko mën a àggale ci seen xel ba tey rek dañuy ñëw ci ki nga xam ne moom mooy mbirum Karim Wade gis nañ ki nga xam ne moom mooy Thierno Alassane Sall wax ne dafay def recours ngir mbirum Karim Wade ci li nga xam ne moom mooy double nationalité mel na ni daal àndul ci candidature Karim Wade waaye Karim Wade it boobu ba léegi chaque jour ñu ne dina ñëw mais moom it ba léegi kenn gisagu ko ban jàngat nga def ci biiram
jàngat bi ma ci am mooy maa ngi félicité ki nga xam ne mooy docteur Abdourahmane Diouf kii Thierno Alassane Sall maa ngi jaawale tur yi Thierno Alassane Sall yaa ngi dégg parce que man damaa jàpp ne PDS avant may ñëw ci Karim Wade damaa jàpp ne PDS dañoo sérieux wut te loolu aussi mooy dëgg ndax defe naa discours yi Ousmane Sonko di mane tey yaa ngi dégg ba adduna bépp nawloo ko Sénégal yëpp jox ko bopp mu nekk majorité tey ci réew moom Ousmane Sonko ci politiciens yi fi masa jaar bu nee la kan la ci Ousmane Sonko gën a nuróol ay discours kan ngay wax du Ablaye Wade léegi yow Ablaye Wade moom nga xam ne opposé wu na ay ati at soog a jot ci nguur gi yaa ngi dégg est-ce que jaadu na ñu ne partem yaa ngi dégg moom comme Ablaye Wade moom def na ñaari mandat ay atam mëyatu ko mu mën a laaj réew mi est-ce que Ablaye Wade moomu nga xam ne maanaam symbole la ci réew mi yaa ngi dégg est-ce que yanu na maanaam ñu ne moom partem xam nga Ousmane Sonko parti bi 2014 la tey nan Pastef lan la taxawal yaa ngi dégg Ousmane Sonko néewut ne parti bi du parti boo xam ne dama naan budul man du keneen yaa ngi dégg lu leer li la koy firndeel mooy bin accès ci jëli fiche de parrainage yi Ousmane Sonko demul laaj ñu bañ koo jox Guy Marius Sagna demul laaj Abbas Fall demul laaj El Malick demul laaj yaa ngi dégg Birame Souleye demul laaj yaa ngi dégg ñooñu lan moo tax ñu laaj dañoo jàpp ne kenn ku nekk ci ñoom tey yaa ngi dégg war ngaa mën a nekk candidat war ngaa mën a jiite réew mi lu toll ni PDS kañ lañ ko tàmbali xam nga bii moom 2014 kese la parti bu toll ni PDS ñoom dañoo bëgg ne léegi ñoom bu dut Ablaye Wade bu dut doomi Ablaye Wade du doon keneen loolu ci boppam moo sérieux wut lu leer yaa ngi may dégg lu leer ci parti boo xam ne ku mel ni maître Madické Niang yaa ngi dégg ca la nekkoon yaa ngi dégg ku toll ni Souleymane Ndéné Ndiaye ca la nekkoon ay ñoom Habib Sy bari nañ yaa ngi dégg bari nañ et cetera Omar Sarr ak yaa ñeneen ngi ñi dégg waaw kay ñoom ñëpp ca lañ bokkoon ñoom dañoo bëgg a wax ne amul xam-xam yaa ngi dégg wala amul ak njub wala amul capacité mën a jiite réew mi wala ñoom dañoo jàpp ne Karim Wade da leen a gën a jàng wala dañoo jàpp ne Karim Wade da leen a gën a jub wala dañoo jàpp ne Karim Wade da leen a gën a nekk sénégalais est-ce que Ablaye Wade mu wut parti ñoom ñooñu mën a liimal pourtant ay cadre lañ ci xam-xam yaa ngi dégg te ñoom ñëpp kenn ku nekk Sénégal pire diir nga ay ci homme ndey d'état ci baay lan moo tax ñu jël parti PDS ne léegi bu dut Ablaye Wade di Karim bu dut Ablaye Wade du Karim du doon keneen loolu ci boppam sëñ Fallou boo bëggee dégg dëgg moo nekkul lu sérieux PDS ak ni mu toll ci réew mi heure bii waroon naa fekk lu mu gàtt-gàtt mu am 10 cadres yoo xam ne ñoom ñëpp ay am capacité jiite réew mi tey PDS lan moo leen tee participer ci élection 2019 yi bu dut Karim du keneen da nga xam leneen lu leen tee participer 2019 bu dut Karim du keneen kese moo leen tee participer ci élection 2019 yi waaye yow léegi 2019 Karim Wade kañ la jóge woon Sénégal Ablaye Wade lakk lu fi carte d'identité lakk waaw boycotté leen élection yi danaa ca agsi waaw fi ma toll nii mooy Karim Wade kañ la jóge woon Sénégal yàgg na ba mu jógee Sénégal ak léegi état de droit ba mu fiy jóge nan la meloon ak état de droit fii ma toog ñii di wax ak yow nan la mel ci réew mi Karim Wade bi mu jógee Sénégal ak léegi ñaata nit ñoo fi aw ci ndox mi faatu di ay sénégalais ñaata nit ñoo fi aw ci yoonu Nicaragua bi ñaata nit lan fi fetal nii adduna bépp di ci teg seen bët nguuru Macky Sall ñu dem jënd seeni arme jënd seeni pick-up wut seeni nervi ñu ànd ak takk der yi ñuy fetal askan wi ñuy dee
dangaa bëgg ne loolu Karim Wade gisu ko est-ce que kenn gis na fu mu ci bindee wala mu wax ci te pourtant nee na ñun la bëgg a jiite léegi yow am réew nga ne yow da nga ko bëgg a jiite ñuy rey nit ñi état de droit di nërmeelu bindoo ci waxoo ci yaa ngi may dégg keroog bi ne day génn def déclaration wax loolee ñu teg ab Mickey la du Karim Wade du Karim Wade non loolee ñu teg loola montage la du Karim Wade am na ñu naan intelligence artificielle de moom la waaw loolu rek déjà ñàkk a respecté Sénégal yi fëriwut kaw loolu yaa ngi dégg beneen ba ca dolli ko Karim Wade ci boppam maanaam fan la demal Sénégal ba tax ñoom PDS ñu maanaam man loolu wax dëgg yàlla man sëñ Fallou problème la ma def wax dëgg yàlla loolu man problème la ma def Ablaye Wade 2012 ba léegi ab parteem amut keneen ku am capacité jiite réew mi ku du Karim Wade moo ba léegi ñu ngi naan dina ñëw te gisaguñ ko foo koy jàpp nga ne dina ñëw moom man day gëw ma ko 2 mois wala 1 mois man damaa jàpp 1 mois et quelque man daal xam nga lan laa gëm bu dëgg dee dëgg mooy damaa gëm ne PDS ak APR li ñuy def ñoom réeroo wul maanaam dañu suyee la sa rek ñoom ñaar ñoo ànd PDS APR ñoom ñaar ñoo ànd kenn ku ne yor sa candidat wu bopp nga ne ñoom ñaar ñoo dañu suyee la sa rek PDS demuñuy élection xam nga ne boo leen gisee seen doxin wii la nekkoon 2019 rek man loolu la ma niru ne ci lan ne yaa ngi dégg parce que Karim du ñëw du bokk amee fulla ak fayda bu ñëwee fii naan dafa bëgg a nekk président de la République du Sénégal bu fekkee nit ñi am nañ fulla ak fayda 0,% la fi waral pourtant fa nga dëkk Touba moo baasam la de bokk na ci fi ñu yaakaar ñoom bokk na ci fi ñu yaakaar ne ñoom ñoo ko moom bu ñëwee dana xam ne Touba léegi am na borom Touba dafa am borom léegi Bawol sax laay wax Bawol moom daanaka Bawol PDS la ca aju dafa am borom PDS mu amatut fenn te ñoo ko gagné ci élection législative yi bi ñu ànd ak ñoom dama ne la Ousmane no intercoalition la woon tamit wàllu yeewi liste wàllu lañ demee woon parce que ndëgg sërëx yooyu ak pexe yooyu Macky Sall moo leen ko kii maanaam buñ ko defut du sotti xama li ma la waaw moo leen ko obligé quoi xam nga da leen a tegal ay ndëgg sërëx yaa ngi dégg du ma ne sax Macky Sall Khalifa Sall la waaw parce que moo gàllankoor ñoom Ousmane Sonko titulaire yi moo leen gàllankoor ba mënuñu woon a nekk bokk ci élection député yi yaa ngi dégg kon loolu ndëgg sërëx loolu ci complot Khalifa Sall la ak Macky Sall yaa ngi dégg mais PDS lu mu am Touba fii may wax ak yow Ousmane Sonko ko liggéey bëgg na maa jeexal mais ci côté levée de fonds bi da nga wax Khalifa Sall am fu sama xel ñëwaat parce que Barthélémy Dias dafa taxawoon fii wax ne joxoñ ñi nga xam ne mooy baaraam waa diaspora bi ne leen matu leen sax mënu leen fal mënu leen folli yéen matoo leen xaajaat ci réew mi mënoo leen a fal mënoo leen a folli tey diaspora boobu bu ñu taxawee jàkkaarloo ki nga xam ne moom moo leen waxoon ne leen nekk leen ay nit mënu leen a fal mënu leen a folli diaspora boobu tey ñu dajale 478 millions ngir waajal campagne Ousmane Sonko est-ce que ñooñu tamit même buñ mën tafal mënu ñoo folli est-ce que mënuñoo dugal tiit ci yeneen ñi nga xam ne ñoom ñooy adversaire Ousmane Sonko tamit est-ce que xam nga ne jamono bi Barthélémy Dias di wax loolu Khalifa Sall mi ngi bitim réew doon def ay tournée jamono bi mu yëkkati kàddu yooyu di ko wax mooy jamono yi Khalifa Sall nekkee bitim réew di tournée loolu moo tax ñu baree amoon njort lu ñaaw ci ne maanaam nu mu tuddati sax Barthélémy waaw dafa mel ni moom day yàqal Khalifa gis nga ñooñu nekk bitim réew ñooy Sénégal en tout cas am nañu influence ci dëkk bi parce que xam nga lu tax par exemple bi ma la ciy jox bu terre à terre mooy 2019 fois yu tas yu garaaw yooyu nga dégg Ousmane Sonko am mu tiital état bi waa bitim réew la ci naka parce que xam nga ci naka
dañoo boole génn wooteel Ousmane Sonko massivement kenn ku nekk ci ñoom woo sa waa kër ñu wooteel Ousmane Sonko waaw jërëjëf muudu noonu lay doxee ñi nekk bitim réew fu ñuy woote maanaam ku ñuy wooteel dañuy sant seen waa kër yaa comme ni ma koy defee rek man xam nga man ak sama waa kër ñëpp ñun insha allahu rabbi dul ma sa wooteel kenn ci kaw suuf ku dul Ousmane Sonko jërëjëf parce que ci moom lañ gis ak njub yaa ngi dégg waaw kon noonu la demee muudu yooyu muy attaqué tey fowayu tas yooyu tiital état Sénégal Ousmane Sonko am ko 2019 wallahi al asimi ñoom la ndax dañoo génn wooteel ko massivement ba noppi kenn ku nekk ci ñoom dangaa woo sa waa kër fii Sénégal ñoom ñëpp ñu wooteel Ousmane Sonko loolu mooy secret bi du leneen xel lan ngay waxee Sénégalais yi rawatina ñiy jàppale Ousmane Sonko ci levée de fonds bi ban soññee nga ciy jox léegi levée de fonds bi kon lii ma la doon wax nii waaw ñi nga xamee ne bii ñoo nekk ci levée de fonds bi ñoom dañoo xam ne li ñu participer waaw yow Touba nga dëkk waa Touba barki dem organisé nañ levée de fonds dégg nañ Cheikh Thioro mu ne objectif bi ñu am mu ne mooy France gi nga xam ne moo ci ëpp léegun 125 millions buñ ko mënta rawit ñu jege ko ci 100 millions danañ ko raw jàpp nga ne loolu lu mën a nekk la tamit dañ koy raw sax bu soobee yàlla wala ñu jege ko incha allah loolu mën a nekk la weesu na mën a nekk parce que defe naa ñi nga xam ne ñoo bëgg Pastef ñëpp waxuma la kenn ku ne joxe junni waaye bu kenn ku ne joxe 1000 francs rek waaw danan àgg foofu Ousmane Sonko bul fàtte ne mooy majorité ci réew mi mooy borom réew mi tamit yaa ngi dégg kon levée de fonds bi li ma ci bëgg a wax rek mooy boo gisee nit ñi ñu mën a jël Pastef récolte bi ci gën a mag yemoon 330 millions récolte bi ci benn bés ñu àgg ci 478 millions bitim réew te réew mi wëññagun leen fi jot a dajale nga xam ne loolu lu mu gàtt-gàtt day àgg kon 500 millions quelque loolu li ko waral mooy ex Pastef mooy virus boo xam ne mooy vague boo xam ne du lu kenn mën a téye comprendre nga léegi nag nit ñi dofun déglu nañ Ousmane Sonko ci ay discours ak ay doxalin ak ay waxin ñu xam ne lii buñ ci dugalee seen alal jooju ñu ci dugal ëllëg ci seen biir la jëm si waat rek yaa ngi dégg loolu moo tax ñëpp volontaire kenn ku ne jël la nga am ak la nga amut di ko ci def muy maire yeeg paa yeeg xale yeeg tout ça ñoom ñëpp xam ne li leen di jariñ tey mooy ñu wët président boo xam ne dana am yërmande ci nit ñi yaa ngi dégg loolu la rek moo tax ñëpp volontaire xam ne lii moo leen di jariñ lii mooy tax jaay doole jóge ci réew mi lii mooy tax état de droit dellu siwaat lii mooy tax Sénégal développé yaa ngi dégg kenn ku ne bàyyi la nga jàppoon ñii di ci dox di ci wax ñii di jël seen alal di ci def loolu la Ousmane Sonko li ko war def na ko wax na bind na jëf na lu adduna bépp teg seen bët li muy wax adduna bépp xam na buñ ko toppee réew mi développé yaa ngi dégg bind na ay téere yoo xam ne tey ku ko yër da nga xam ne kii wax dëgg yàlla icône la jërëjëf sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Junior dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek bu ko defee ñu jeexal waxtaan waaw jërëjëf ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci taxawaay bi ndax IATV ku ma xam-xam maak ñoom wér na lu leer may ñaan mbokki internet yëpp ñu gën a siifur IATV waaye ñu gën a abonné bu baax baax itam ñi ngi sant ñëpp daal di leen gërëm di ñaan ci barkeb Serigne Touba liggéey bi yàlla na gën a barkeel site internet bi itam yàlla na bokk ci yi ñu gën a ràññee ci biir réew mi amiin yaa rabbi amiin borom mën na ko te yàlla na ko def amiin yaa rabbi waaw kon mu mel ni foofu la ñu wàccee suñ kàddu mënoon nañoo gën a yaatal ci lu bari waaye liñ fi jot a tënk ñu jàpp ne mu ñëw ak mu bari xëy na aussi dana am njariñ jëm ci Sénégal yi nga xam ne aussi leer toujours ñun jàkkaar lool ñuy ay bandi duñ jug ci di leen réer kon ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan nag ndam li nga xam ne jege nañ ko ñu am ko ci barkeb Sëñ Tuubaa
incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ko sant di ko gërëm moom Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Junior di joxe dig daje rek ba beneen yoon ci beneen waxtaan incha allah.